وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyam Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. Serigne Touba ñëpp mënuñu woon a maase nekk ci daara yi ña fa mënoon a nekk nañ fa waaye ña fa mënta woon a nekk Serigne bi dina leen fekk fa ñu nekk dajale leen boole leen bañ nekk benn kuréel boo xam ne nii ci biir donga yi kenn du leen mën a xàmmee ci ay jëf ci yéene ju rafet def te yàlla tax ak attan ak sëriñ bi jaral la yooyee ma tudd yépp nag fondation sopp Serigne Saliou ma nga ca kanam kon benn xaaj lañ ci donga yi li arab yi di wax ne juz'un la yatajassa'u lu ñuy mën a tudde ak xaaj ci làmmiñ waaye boo ko doon def ci jëmm munta nekk loolu mooy taxawaayu fondation sopp Serigne Saliou kon bu ngeen ñu wooyee diñ ci sant bu baax rawatina nag ànd gi ngeen ànd ak jàmbaari Xelcom yi ci ay jëf loolu day gën a tegtale ne benn ngeen ci kër gi ndax jàmbaari Xelcom yi dafa am lu ñu leen di liggéeyloo ci kër Serigne Saliou te lii ci la bokk ndax dafa am jëf yoo xam ne dong yëpp mënuñoo maase di ko jëfandoo te soxla nañ ko jëf yooyee yëpp nag lu mel ne taxaw barab ba saxal ñetti fan ci semaine bi di ko fa jàng lu ñu fa war a def ñu def ko mbooloo mu nekk ci dëkk bi di tuddoo sëriñ bi loo xew la ñu ànd ci ak yow bis bu ñuy wooteel sëriñ bi ñu taxaw fa loolu ñun ñoo sant jàmbaari Xelcom yi ñu féete ci kër Serigne Saliou kon yéen bu ngeen melee ni ngeen mel ci sëriñ bi lu ngeen àndaat ak ñoom ci jëf rek day gën a dëgëral seen diggante ak dongo yi ndax ñoom ñooy loxob dongo yi bi nga xam ne dongo yi tàllal nañ ko ci ñi nga xam ne ay soppe lañ ak ñi nga xam ne ay dëkkandoo lañ ci dëkk bi seen taxawaay boobu xam nañ ko baax kon sëñ Modou Kara ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare xañ na li def ci waxtu wi ak timis bariwul ñu jëm rek ci càkku téef li te mooy Serigne Saliou Serigne Saliou booy xool waxtaane ko li weesu lépp ci biir waxtaane nañ ko ndax nit boo nekkee ci biir jëfam soo tuddul tërëm itam yaa ngi koy waxtaane te lii lépp jëfi Serigne Saliou la farlu gi ak jaral gi mu leen jaral ak sonn gi ngeen di sonn ci moom te jëfal ko doon buntu texe bi nga xam ne yàgg na ko wax bi ñuy nekk Daaru Alim Xelcom dafa masoon a gonte tàkkusaan déet boobu sax Touba Xelcom lañ nekk Touba Xelcom la ñu nekk ndax loolu 93 la woon mu ne damaa bëgg a dem 9 ci 10 fanaani fa boobu daara yi sax joxagu leen tur boobu 1 lañ daan wax 2 3 waaye bu subaa juróom-ñeenti waxtu dina ma fekkaat fii bu soobu yàlla daal dem xëy suba fanaan ba waxtu woom waxoon gisuñu ko ñu di ko toog daanaka ba tisbaar ji waaj a jot muy door a egsi waaye ci sàmm ay waxam ak fonk kàddoom bi ñu toogee ci mbaar mi mu ñuy xamal ne neewoon naa leen de juróom-ñeenti waxtu dina ma fekk waaye la taxoon ma dem mooy nit ñi fu ñu yëg na maa nga fa dañ ma fay dab si yoon yi nag day metti ci ñoom ma yërëm leen ci ba fu ma jàpp ne moo gën a oyof ci ñoom rek fa laa leen di xaar daana nag waaye bu ñu ñëwee ni ñuy ñëwee day bari lool ak donte waxoon naa leen ne altine talaata àllarba nañ ma ko may waaye loolu day mel ni dégguñu ko ndax cofeel gi waaye ñàkk gee ñëw du dama leen a doyadal wala dama leen a ñàkk fonk dafay def ñoom bu ñuy ñëw kenn ku ne la ngay indaale sa mbiskit indaale sa mburu indaale sa tàngal boo ñëwee boo koy joxe da ngay fas ci sa xol ne lii may joxe day maa ngi ci fas yéenee am texeeg àdduna ak alaaxira Sëñ Saliou mooy nettali daan na ñoom day sallaaw noonu lañ koy fase ba mu yàgg mu ne te noonu ñu ko cee fase sax day noonee lañ ko ci amee te boo xoolee jëf yooyu muy wax jëfi mburu la jëfi mbiskit la jëfi tàngal loolu boo dee xool am na jëf yoo xam ne nii ci jaayante loolu ëpp doole te borom mën na ko def ba noppi sax du jàpp ne jëf ji jëfi dara la moo tax léegi bi ngeen di lem seen jëf yu mag yii ci ay jaayante ak jëfi cofeel yi sama xel dafa dem ci loolee sëriñ bi waxoon nga xam ne da ngay jëf mburu rek wala mbiskit rek sa xol ngay fas ne lii bëgg naa ci texeeg àdduna ak alaaxira Serigne Saliou moom toog na ca Xelcom seedeel na la ne da nga ko ca am te loolu sax xañ na yow déggoo ko
loolu nag day dëggal moom sëñ Saaliw li mu waxoon ne man jëf lu mooy sama mbir jëf lu mooy sama mbir loolu waxoon nañu ko ca Daaru Alimul Xabiir ne jëf lu mooy sama mbir ndax dafa dajale woon mag ñi ak ñu bari sax ndax man maa ngi woon ci jataay ba te bokku ma woon ca mag ña mu doon wax ni Sëriñ Tuubaa de dafa mas a dajale mag ñi ci njaareem daan na sëñ Masamba nga ca ak lenn ci ay doomam xañ na kon sëñ Fall lay doon ak sëñ Basiiru ak sëñ Moodu Mustafaa daan na leen liggéey loowuma leen dara ci taalibe yi lu dul ngeen wulil ma leen ginnaaw wulli ga nag la ko des sama digganteeg ka ngeen wulli loola man la maanaam ku ngeen wulli rek maa koy juyal sama bopp nee na ba jotaay bi jeexee ñu génn ba ca biti am ku ne waa moom duñ ko laaj lan lay def ci ku ñu wulli ba noppi nee na ñu cay werante ba am koo xam ne dafa taxaw ci wetu bunt bi ñu bëmax ko bi mu jàkkaarloog sëriñ bi mënatula dëpp sëriñ bi woo ko mu ñëw mu ne ko ana lu ngeen di wax ñu ne ko ferey de dañ doon laaj ku ñu wulli ba mu mokk lu ñuy def ci moom sëriñ Tuubaa ne leen loolu duma leen ko wax loolu duma leen ko jox ndax bu ma leen ko joxee man ngeen koo jox ku ko yoyowul wala ngeen xañ ko ko yoyo sëriñ Saaliw nag nee na ba ma xamee ne lii rekk la ñuy liggéeyloo moo tax du ma ci sonn mukk muy fexe ba ndaw ñi seen xol ubbeeku ci jëfal sëñ Tuubaa loolu man jàpp naa ne att ba dongay amoon ca daara ja di xëy di dem tool di ñëwaat moom la atte boobu la mbooloo yii am ci takku gi ñu takk di liggéeyal sëriñ Saaliw ndax da lay wóor ne pëstéef bii ngeen àndal tey dogu gii ngeen àndal tam sax ndax li gën a jafe ci ay jëf nga xam ne sax mën nañ ne ci la yàlla di xaar ay jëf mooy jëf ju sax ahabbu ahmali ilallahi adwamuha wa in qalla jëf ji gënal yàlla ci ay jëf mooy jëf joo xam ne dafa sax donte lu néew a déew la maanaam fondation bu ci manoon weer wu jot nga dem jox sëñ Seex benn junni te du jël bu jëllu rek looloo gënal yàlla koo xam ne day def lu baree bari waaye mën na koo def ren toogaat ay at door koo defaat jëf ja sax moo gën jëf ju sax nag danañ ci xool màndargam lu sëñ Tuubaa nangu te seen jëf ji ba ngeen tàmbalee ba léegi waxuma rek dafa sax waaye dafa boole sax ba noppi ak di yokk ci mbooloo ak di yokk ci ay jëf te am na ku ko wax léegi li leen may yokkute gi mooy nangoo jëf sëñ Saaliw waxoon na soxna Waalo ne ko ñaar ngi nii ñaar mi ngi nii ku xamul njariñam na ma ko laaj mooy bi muy laaj ci dëkk bi naan lu waay am ma def bi ñuy tabax dëkk bi soxna Waalo jox ko 5 millions mu ne ko baadoo ci yam mu ne ko déedéet Mbàkke dañuy utiwaat ñëwaat mu ne ko ñaar yii de ku xamul njariñam mën na ma ko laaj muy am kilifa ak loo am jox ko sëñ Tuubaa mu ne ñaar yooyu man xam naa njariñam ndax moom sëriñ Saaliw bi muy door nekk tu tànk nga xam ne sunu at yi sax ñoo ëpp ay atam boobee bu sëriñ Fàllu daan liggéeylu da leen di sas sëñ Fàllu ñi nekkoon mag ci doomi sëñ Tuubaa yi da leen daan sos 1 million ña nekk ndaw ci doomi sëñ Tuubaa yi mu sos leen 100 junni doomi sëriñ Tuubaa yi jigéen yi mu sos leen 50 junni seex yi nag kenn ku nekk ak sa doole na mu toll mu sosale noonu sëriñ Saaliw bi ñu koy sas 100 junni booba ci amam rek ñaari junni yu daje sax mënu ko woon a dajale ñaari junni yu dajaloo mënu ko woon a dajale waaye bu ko sëriñ bi sasee rek day génn dëkk bi di dem di wër di kaaji di wër di kaaji di wër di kaaji ba muy ñëwaat am na ci yoon woo xam ne ba muy ñëwaat 2 millions la indaale kam àndaloon xam nañ turam xam turu ay njabootam ndax ay njabootam ak yépp ñu ngi woon ci kër gi kooko ne ko ginnaaw laaj bi dafa bari te say soxla it bari ndax doo jox sëñ Fallou lim la laajoon te li ci des nga téye ko sëñ Saliou ne ko loolu de mën naa ko waaye la ma mënut mooy ñamane woon jox naa la ngir sëñ Touba bu ma ko téye nu may def seen jëf yooyu loolu laa mënta xam ñamane woon ngir sëñ Touba bu ma téyee loolee lu may def seeni jëf loolu laa xamut nga xam ne boobee la dem woo sëñ Abdou Lahad ne ko man lii la am sëñ Abdou Lahad am na lu mu ko ci wax mu ne ko man
awma atte ci sa kanam loo def rek baax na. sëñ Abdou Lahad wooloo ko sëriñ Chouaïbou mu wooyi sëriñ Chouaïbou sëñ Chouaïbou indi la mu yor ñu boole seeni jëf seen ñetti jëf keroog biñ demee ci Cheikh Mahamadul Fadal sëñ Abdou Lahad teg ko ci loxoom ne ko lii sama jëf la maak Chouaïbou mi ak Saaliwu keroog la leen sëñ Fallu wax soo ko waxoon ci mbooloo sax ñu ne ñii am na luñ bëgg wala am na lu ñu wax wala lii sëñ Fallu waxu ko te sëñ Saaliwu li ñu war a xam ci moom mooy sag bi mu am bëggu ko woon utu ko woon nekkul woon ay mbiram waaye ci rafetu jëfeenam ak rafet nu muy toppe ay magam ci la ko yàlla sagale sag boo xam ne moom bu ko bëggoon a dindi sax du mën a dindee ko ndax dafa teel a topp ay magam bëggul dara ci boppam bëggul sax ku ko tudd kër sëñ Fallou daan na yor àddee ñëw dugg kër sëñ Fallou suñ na ko sëriñ bi ubbeegul du fa toog di ko xaar ndax nee na bu ma toogee di ko xaar man naa am ku ma gis yërëm ma ci toogaay bi tax mu fëgg sëñ Saaliwu te man bëgguma kuy yëngal sama kilifa ngir sama jëm nga xam ne dafay bàyyi àddee ja dem su ko sëñ Fallou gisee su ko wooloo mu ñëw su ko wóoluwut mu toog xam ne sëñ Fallou jot na ci àddee ci am na àddee joo xam ne ba mu ko fa bàyyee ña fa toogoon ba gis ne sëñ Saaliwoo ko fi indi laataa sëñ Fallou yi génn ñooñu moom ñëpp dem nañ nga xam ne bi sëñ Fallou génnee bi muy laaj ku fi indi lii fekku fa koo xam ne bi fa sëñ Saaliwu ñëw yaa nga fa nga xam ne ñëpp dañoo toog di xooj àddee ji naan ku mu war a doon sëñ Fallou ne nañ ma ko indil biñ ko indilee mu xool àddee ci biir àddee ji mu xool ci gafa ga goo xam ne ñaar fukki junni ma nga fa sëñ Fallou ne lii sëñ Saaliwu ko indi te kenn waxu ko waaye nee na damaa xam ni jëf ji bare ak ni mu suturloo Saaliwu mooy defe nii loolu sëñ Fallou xamoon na ko sëñ Fallou it daan na ko seedeel ne ko jumaay sëñ Tuubaa ji li nga ci def soo ko dindi woon mu daanu ci suuf ndax jëf yu rafet kon sëñ Saaliwu nii ko yàlla tàggatale ndaw ñi tey jii muy fondation Sopp Sëriñ Saaliwu muy yeneen fondation yëpp nga xam ne léegi boo koy lim léegi bu egg ci ñaar fukki fondation ak fayam la am na ku doon wax léegi ne ku ci génnoon yaakaar naa sëñ Kara ku ci génnoon léegi fukki nit dugg loolu amul werante gis nga lii ngeen di def nii seen jëmm yii nii seen mbooloo yii fay gu yàlla fay sëñ Saaliwu la maanaam yàlla mooy togg mbooloo mu war a ànd mu boole leen utal leen jëwrin xiir leen ca la ñuy jëf kullun muyassirun limaa xuliqa la xiir leen ca la ñuy jëf ñu àndandoo am jëwrin am ñaar ak ñett ñu ca sawar am ca alal di joxe ñooñu nag mën nañoo dem ba jàpp na sax ñoo moom mbooloo mi wala ñoo koy doxal te fekkuñu ne xamuñu ne jëfi jàmbur la maanaam yéen amoo leen atte bu ngeen dee xool seen jëmm man ngeen a jël seen loxo teg ko ci seen dënd waaye dëgg la ca biir du yéen usooli yi ne dañuy wax ne al jasaa'u min jinsil amal yàlla boo ko dee liggéeyal bu lay fay lu mel ne la nga ko liggéeyal ca la lay fay te ku ne xam na ne sëñ Saaliwu bi muy liggéeyal yàlla ci ndaw ñi la ko doon liggéeyale moo tax bi mu demee ba jóge fi yàlla bi mu koy fay dafa jël ndaw ñëpp xar seen xol yi def ci sëñ Saaliwu fondation boo ci dem boo doon wàññ ña ca ëpp maanaam duñu waa kër sëñ Saaliwu waa kër sëñ Saaliwu du seen sëriñ waaye la ñuy def ca mbooloo ya duñ ko def sax ci kër yi ñu bokk loola yàllaa fayee sëñ Saaliwu noonu sëñ Saaliwu moomu nag ba muy toll ci ndaw war a liggéeyal boppam dafa fàtte woon boppam mas naa wax sëñ Fallou ne ko man li may def dama koo xeeb lool sëñ Fallou ne ko xanaa xamoo ne yow say jëf a tax ma xeeb man li may def te da ngay xam ne sëñ Fallou mat na waajur sëñ Saaliwu ci ay at mën na ko waajur ndax ku gane àdduna 1888 ak ku gane àdduna 1915 xam nga ne kooku mat na ko waajur waaye sëñ Fallou nee na ko xanaa xamoo ne say jëfay tax ma xeeb samay jëf mu nekkoon nit koo xam ne bi mu nekkee ndaw ci loolu la nekkoon mooy fàtte boppam fàtte ak njabootam nangoo liggéey bëgg sëñ Tuubaa gi sax li may wax ne moom yàllaa ko ci dimbali ndax sëñ Saaliwu newoon na yàlla daf maa dimbali ba bi may bëgg sëñ Tuubaa boobu xamaguma ko loolu wax na ko ay yoon
te bu ko daan wax sax da ciy boole ay jooy ndax da daan fàttaliku bi muy nekk tout tànk moom sëñ Saaliwu am na ci yu bari yoo xam ne nettali na ko yu baree bari diir bi muy am juróom-ñaari at te demagul ci daara ji gis yim daan gis sëñ Tuubaa nee na ci ñuulul am na bis xam nga bi muy nekk ci daara ji bu masaana julli tàkkusaan ñun ñëpp dañ koy bàyyi ci jàkka ji ndax dafay toog ba eggal wér du maa xuusam jàkka ji jàkka yi seng lañ ko doon xadde boo xam ne day tàng jër sëriñ bi ñun bu ñu sëlmalee rek dañuy gaaw génn jàkka ji ñun bàyyi ko ci biir waaye buy génn da ngay gis ñaq wi tooyal yére yëpp su ko defee yenn saa yi bu ko soobee du génne ca buntu ba jëm keesam waaye day génne ci buntu bi fee deg daara ji fekk na boobu dafa bëgg a doxantu ji yenn saa yi mu topp yoon yi ba yonga ñenn topp ci ginnaaw dafa am bis boo xam ne dafa génn ci jàkka ji fi ñu doon ci baatee nii añ bi ceeb bi tuuru fi bari lool mu taxaw ne nañu ñëw tonni ceeb bi ñu tonni ko mu dem ñu jàpp ne jeex na ndekete ceeb boobu tuur moom mi ngi def ci xelam ba mu doxantoo ba ñëw mu woo mag ñi ne leen na ngeen di soññ gone yi ci ñam wi ñuy tuuru ndax ñam wuy tuuru baaxut benn ñaareel ba itam nga di ko joggiwaat baaxul ci yow te loolee nag ca la nettali ne moom yàlla dafa dogal bi muy nekk tuut tànk dafa bëggoon sëñ Tuubaa lool fu mu mës a gis sëñ Tuubaa di ñëw rek sëñ Saaliw nee na damay daw uti ko waaye moom daf may gatalu yenn saay mu fob ma yenn saay mu jàpp sama loxo yenn saay ma fekk ko mu yàkkamti mu téye sama bopp bu dëgër ñaanal ma daal di waaxu nga xam ne su ma toppaatee ci ginnaawam di dox sax du ma ko mën a dab nee na ma am bis ma gis ko daw uti ko laataa may egg ci moom nee na ma gis sëriñ bi sëriñ Tuubaa toog bi ma ñëwee ba bëgg a war ci kawam ni ma daan def nee na daf maa fuug ak loxoom ba ma dal ci seng bi nee na ma toog fa ndax xawma lim ma def lu tax mu def ma ko sëriñ bi mu toogee mi ngi for ay fepp ba mu bari ci loxoom mu fekk sëñ Saaliw fi mu toog mu tàllal ko te tout tànk la mu ne ko fepp yii nga naroon a joggi li la ci doon fekk ci lor laa la doon dawal moo tax ma def la li ma la def nga xam ne foofu da nga fiy déggee tuur aw ñam ni mu bone waaye da nga fi gisee sëñ Tuubaa ni mu bëggee woon sëñ Saaliw ak ni mu ko yéenee woon lu baax nee na am na bi sëriñ bi dugg xalwatu juróom-ñeenti fan bi mu génnee mu wax soxna Faati ne nañ ko indi loolu it dafa mat a leeral mooy sëñ Saaliw diir bi muy nekk njaarim yépp bi mu fereeg bi mu fere gulag ba muy dem daara bisu gaawa bu jot bu sëriñ Tuubaa nekkul ci xalwatu dana wax ne nañ ko indi ma ñaanal ko gaawa musta jël ñun bi ñuy door a ñëw ci kër sëñ Saaliw dañ daan dégg ñu naan sëñ Saaliw kenn ñi moo ko gaawa ndax gaawa bu jot day tàng maanaam day tàng rek ba ñi ko miinoon sawaruñu woon di egg ci moom gaawa te loolu dafa amoon loolu da nga ko daan dégg waaye da nga koo dund ba mujj xam ko loolu nag yóbbe woon ñu ñenn ñi da ko moytu gaawa waaye ñi xam nee nañu la ko jural loolu mooy fatu gi sëñ Tuubaa daan fatoog moom gaawa bu jot bi muy nekk tu tànk ca la ko jële woon nga xam ne bu bisu gaawa ñëwee rek xelam mépp day nekk ci sëñ Tuubaa ba mel ne mi ngi dund ak moom nii ci kaw suuf sëriñ bi sëñ Saaliw nee na am na bés mu woolu ma may dem soxna Faat Jaxate boole ma kenn koo xam ne sëñ Saaliw sax tudd na tur wa nee na maa ngi yàkkamtee egg ci sëriñ bi nga xam ne damay daw waaye soxna soosu dafa may dab téyewaat sama loxo nee na bi ma ñëwee ba jub sëriñ bi mu siggi xool ma dafa fett su ne nañ dem wat ko mu door a nuyoo si nga xam ne sëñ Saaliw noonu la ko daan nettalee nañ dem wat ko mu door a nuyoo si am na ci yoon woo xam ne sax ka ko doon yóbbu da koo fob jigéen da ko doon yóbbu da koo fob bi mu ñëwee ba dugg ci kees gi jub sëriñ Touba di xool soxna si ba mujj soxna si ñemeetu la dox egsi ci sëriñ bi daal di egg suuf toog sëriñ bi di ko xool ba mu yàgg mu ne ko yow li nga sol rafle na de li nga sol rafle na te jigéen googu mi ngi soloon grand mbubb buubu ci suuf mi ngi jël ak kor teg ko ci bopp bi ba muur baat beeg lépp waaye diggante conc yi ak tikki jare yi mooy feeñ sëriñ bi ne ko li nga sol rafle na lool mu xoolaat loxo yi daan ne ko mbàkke de man lii rek laa am sëriñ bi jël manto bi nekkoon ci baggam xotti ko sànni ko ne ko muural sa awra yi loolu sëriñ Saaliw li muy nekk gone jëflante yooyu yëpp fàttewu ko ngir bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa
sëñ Touba itam bëggoon ko lool ba amul woon ci moom sago. gaawa bu jot laa wax daan na ñëw sëñ Touba ñaanal ko mu dellu wala mu téye ko fa yenn saa yi sax dafay yennoog moom ba ngoon mu jox ko sëñ Mat Lamin Jóob ne ko nañ ko yóbbu kër soxna Faati mag ñëpp xamoon ko. soxna Faat Jaxate wax na ne soxna Faat Jaxate mii waajuram wax na ne sëñ Saaliwu nekk na njaareem ba dem daara ñu baree bari xamuñu nu mu tudd ndax dafa mel ne làmmeñ yëpp dañoo maase rek ñëpp naan baax mu nekk gone gu amagul juróom-ñaari at waaye ku koy woo baax nga koy wooyee baax ba ni mu fa bàyyi koo dem ci daara ji sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëggoon sëñ Saaliwu taxoon mu ñaan yàlla sëñ Saaliwu doon kuutaayam ci lii ngeen nekk tey ndax sëñ Saaliwu newoon nañu lii ma nekk ak yéen moo tax yàlla boole ma ak sëriñ Tuubaa maanaam tërbiye gi mu nekkoon te man lii ngeen nekk sëñ Modou Kara man lii ak tërbiye laa ko jàppe te wóor na ma ne ak tërbiye la ndax tërbiye mi ngi bàyyi ko ci ahlu tasawuf ñoom ñoo créé tërbiye ñoo teg ay yoonam te ñoom tarbiya jàppuwuñ ko benn yoon tarbiya bil maqaal bil irshad bil xaal dañoo jàpp ne tarbiya yu bari dafa am ci tarbiya yi benn bi mooy bi sëñ Saaliw doon def ak donga yi mooy nekk ak ñoom ñu lay gis di la dégg nga leen di liggéeyloo am tarbiya goo xam ne nii nit ki mën naa bañ a dëkk ak yow waaye day jot say ndigal rek di jëfee beneen bi nag moom mën naa bañ a jot say ay ndigalam ci làmmeñ mën naa bañ a dëkk ak yow waaye yow mi am barke yaa koy yónnee say xaal mu koy dund fi mu ne nii fondation yi yëpp ci xaali Serigne Saliou la ñuy dund ci aali Serigne Saliou la ñuy dund ba tax li leen di alimenté ci bëgg ko ak sopp ko ak liggéeyal ko ak mu jaral leen ñoom seen bopp duñu xam lu mu doon te lan moo waral ñu jekki-jekki rek sëñ Cheikh Saliou yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko ak wér lool waaye gis ngeen ne néewul yéen ndongo yi wala yéen soppe yi def leen ay daayira tudde ko fondation waaye moom bi mu toogee yàlla moo def ci xol yi la fi sëñ Saliou bàyyi woon am ñu war a ànd ak moom am fu ñu ko war a féete sëñ Cheikh moom ci saahir yoonam du ci nekk day bàyyi noonu sëñ Saliou mooy liggéey loolu ci baatinam moom moo fexe ba kuréelu sopp sëñ Saliou gépp mu boole leen boole goo xam ne nii du ñu xam lan moo leen boole ñu nekk ci mu sosaat fële ànd liggéeyal sëñ Saliou ñu nekkaat beneen fondation léegi da ngay gis koo xam ne maanaam man nga ne sëñ Xaadim Sylla mii lan moo tax muy bokk ci fondation sopp sëñ Saliou da nga naan moom de mu bokkoon ci fondation ànd liggéey sëñ Saliou moo gën a jub ci moom ndax xañ na am na fay mbokk am na fay xarit wala ma nga ci seenu koñ waaye du ca mën a bokk maanaam nii mu séddaloo sëriñ Saliou la soob te lii ngeen di gis nii day jëm kanam ndax ndaw yi yoon yëpp sëriñ Touba dana ko wammatal ñu ànd ak moom ndax moom moo doon liggéeyal sëriñ Touba ci ndaw ñi itam nu ñu mel tey ci yoonu murit génération yi nga xam ne 2000 lañ ba fii nu toll nii nu mel ci yoonu murit rek sëñ Saliou la ndax lu jiitu sëñ Saliou daanaka daayira gone xamoo ko woon daayira paa rek nga daan dégg wala daayira maire yi xasida yii xamoo ci woon daanaka bu weesu jës bu Mawaahibu Muxaddimaat waaye bi sëñ Saliou ñëwee la ko yàlla fay lam ko doon defal ci ndaw ñi ndax moom newoon na tërbiya ku ngeen gis mu nekk ci daf ciy barkeelu waaye mbóot ma man la ko sëñ Touba doon loo te mbóotum tërbiya noonu ba muy liggéeyal ndaw ñi nii tey sëñ Saliou tolloon na fi ay jamono yoo xam ne nii 1983 yàggul dara booba man tu tànk bu ndaw a ndaw di door a dem ci ay loxoom bi sëriñ Saliou di sol ay xaftaan daan takk ay boggal nii ci baatam ay téere nii ci baatam loolu comme bërki dem yàggul dara booba la daan nekk ci daara ñaar fukki fan du génn daara ci man waa ñi tekk Touba mën nañoo toog ñaar fukki fan duñ fi gis sëñ Saliou ba muy nekk ca daara ja booba bànneex yóbbu ko fa woon noppalu yóbbu ko fa woon
daw ay responsabilités yóbbu ko foon waaye dana woon ndawi sëñ Tuubaa ñii lim ci bëgg maa ko koy defal. man damaa bokk ci ñi ko sëñ Chouaïbou bu joxoon bi ñu sëñ Chouaïbou bu joxee sëñ Saliou bi ñu sëñ Saliou dajalee mag ña fa nekkoon nga xam ne booba mën nañoo dégg waxi sëñ Saliou ndax man booba xaw ma sax lu sëñ Saliou wax xaw ma ndax sëñ Saliou doomi sëñ Tuubaa la xaw ma dara booba damaa nekk gën a toog rek di xoolee waaye mag ña nee nañ sëñ Saliou dafa wax ne jataay bii de sëñ Tuubaa laa koy mottalil ndax dafa yàgg am yéene ci ay ndaw te amul woon manuk jaxasoog ndaw ñi léegi nag loolu mu doon yéeneel sëñ Tuubaa daf cee liggéey boo xam ne lii ngeen di gis lépp ak fayam la te bu ñu demee fii ak ñaar fukki at ci kanam dootoo gis benn ndaw bu nekkut ci biir liggéeyal sëñ Saliou bii ndax dinañ gise ne fi la fajuk aaji ji gën a gaawee fi la tawféex ji nekk egg ci sëñ Tuubaa fa la gën a nekk sab xol sax ci yàlla fi la gën a nekk ndax loolee lépp ak fayam la te loolu nag sëñ Saliou da koo liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal ko sëñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada bi fi sëñ Modou Moustapha di nekk liggéeyal na ko ba sëñ Modou Moustapha ne ko baa xam nga ne li ngay bay di ma ko jox ci laay dunde la waa barsàq ñi te waa barsàq ñi ñoo doon soxna sëriñ bu mag bi sëñ Saliou ne ko kon day li feeg maa ngi fii nekk seenu dund maa ko yor ba fi soxna njaxat si la du jógee ci ak ayam sëñ Saliou mooy yor liggéey boobee liggéeyal na Cheikh Mouhamadul Fadal ba Cheikh Mouhamadul Fadal lu nekk seede na ko ci sëñ Saliou mu liggéeyal sëñ Abdoulaye borom dër bi liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara liggéeyal Cheikh Mouhamadul Bachir liggéeyal Cheikh Abdoulahat ndax sëñ Abdoulahat bi muy door a dox xalifa bi ko sëñ Saliou ñëwee siyaare nga xam ne sëñ Fallou dafay jóge ñetteelu fan ba sëñ Saliou dem fa sëñ Abdoulahat nii la téyee loxoom ne ko Saliou yoonu murit wépp buñ àndoon ak man te nga taxaw li ma jub du ma ca egg mukk waaye yoonu murit wépp buñ taxawoon te nga ne ma nañu dem dinaa egg bu soobee yàlla sëñ Abdoulahat moom xamoon na ne sëñ Saliou mooy dooleem waaye mu liggéeyal sëñ Abdou Khadre ndax sëñ Abdou Khadre moom pas-pas bi mu amoon ci sëñ Saliou mooy sëñ Saliou mooy sëñ Touba sëñ Saliou mooy sëñ Touba am na ci seex yi ku ma mas a wax xam naa turam santam wax nga dul xam fu muy egg waxit nga dul xam nu ko nit ñi déggee waaye toog naa ci sëñ Thierno Diouf Lambaye bokk xam nañ ko mu ne ma diw sàngam de te doomi sëñ Touba la te doomi sëñ Touba jooju moo mag sëñ Saliou nee na toog nañ sëñ Thierno Diouf nee na toog naa kookee mu ne ko baa xam nga ne man sëñ Saliou mooy sama sëriñ waaw te sëñ Thierno Diouf nee na ba may wax loolu dafa fekk man may door a xam sëñ Saliou sëñ Thierno Diouf nee na man damaa yéex a xam sëñ Saliou ndax li ma xamaleeg sëñ Saliou Kawlax laa dem du dugg xalwatu la ma daan def lépp di ko def ba egg fa ma daan gis la ma war a gis waaye mënatumaa gis dara lu ma daan gis lu dul saa bu waxtu wa egsi rek sëñ Saliou laay gis nee na man nekk ak moom nekk ak noonu ba xalwatu wi jeex ma ñëw Touba bi ma ñëwee egsi ca suba ga dongaam bu ñuy wax Baye Moustapha Gaye ne ma kaay wuyu sëñ Saliou ma ne ko man sëñ Saliou xaw ma ko mu ne ma moo ma yónni de sëñ Thierno ne ko bisimilah ñu dem nee na bi ñu demee bay dugg ci oto bi sëñ Thierno Diouf nee na ma ne Baye Moustapha Gaye sëñ Saliou mii nga ne ma moo ma woote te muy doomi sëñ Touba maa ngi lay waatal ne bu ma eggee yére bu baxalaay fekk mu sol ko ci njoowaan laa koy fekk mu toog Baye Moustapha Gaye ne cell ndax xam na ne sëñ Thierno Diouf borom baatin la te sëñ Saliou bàyyiwu ko yére bu bula fekk bàyyiwu ko mu toog ci njoowaan waaye nee na ba ñu àndee ba egg fekk ne sëñ Saliou yeesal yére ba mu soloon sol yére bu baxa toog ci njoowaan gi di xaar sëñ Thierno Diouf Lambaye Baye Moustapha Gueye nee na man bi ma ñëwee waxuma dara damaa ñëw rek di xool ndax jaaxle gi ma jaaxle te sëñ Thierno Diouf nee na booba lay door a gis sëñ Saliou booba lay door a xamante ak moom sëñ Saliou ne ko am na daara juñ daan wax nat bul amin ma nga ca boori njurul naa sëñ Xaadim si la mii dana ko xam ab sanc la boo xam ne sanc ba munta wëy ba fi mu ne nii sax boo demee ab néegub kese nga fay fekk rek
mu ne ko sama daara jooju day dafa dëgër lool ma bëggoon nga dem duggal ma fa xalwa ñaanal ma fa. sëñ Corno nee na moo ma wax ne ma ne ko Mbàkke lu ma fa ut yow mii ma fa yebal su ma fa demee dugg xalwa yaa ma fay fekk wala la ma fa bëgg du am kon loo ma fay yebal dem fa ndax xam naa ne sama ñëw gii du ak neen ndax Kawlax ga ma nekkoon wax ko la ma fa gis lépp ci xalwatu wa nee na sëñ Saalu na cell mu ne ko la nga fa bëgg soo ko ñaanee sa borom mu defal la ko sëñ Saalu ne ko looloo tax mënuma koo ñaan xam gi nga xam ne bu ma ko ñaanee mu may ma ko moo tax mënuma koo ñaan daan na ko baa xam nga ne ñeent fukki at a ngi nii yoo xam ne ñaanuma yàlla lu jëm ci àdduna maanaam ñeent fukki at mi ngi nii yoo xam ne ñaanuma yàlla aajo joo xam ne dama naan ko may ma te loola ci àdduna rek lay nekk nee na moo tax ma sëñ Cerno nee na loolu mu ma wax moo tax ma dem Nadbul Amin kon noonu ko doomi sëñ Tuubaa yi fonke woon sëñ Chouaïb bu noonu sëñ Murtada moo fi des ak sëñ Saaliwu doon ko wéttili at mu jot sëñ Saaliwu daan jël ci addiya yi ñu dajale ngir sëñ Tuubaa jox ko sëñ Murtada maanaam jox ci sëñ Murtada na ngeen xam ne it kër doomi sëñ Tuubaa yëpp tàmbalee kër sëñ Modou Moustapha ba ci kër soxna May góor ak jigéen bàyyiwuma kenn sëñ Saaliwu bi mu toogee xalifa fukki at ak juróom-ñaar yi mu fi toog kër gu ci ne sa dépense at sëñ Saaliwu daan na la ko jox sa dépense at bàyyi leen xel ci loolu sëñ Saaliwu ku ne dama koy liggéeyal faaw nga mën a joxe faaw nga nangoo sonn ndax lim nekkoon lépp mën a joxe la ak nangoo sonn kër tàmbalee kër sëñ Modou Moustapha laa wax ba kër sëñ soxna May doomi sëñ Tuubaa bu góor ak bu jigéen at mu jot bu weer Tabaski jotee sëñ Saaliwu dina leen nattal seen dépense su at jox ko xalifa ba sëñ Murtala mi fi desoon nag moom da daan jël addiye ju bari jox ko waaye ka muy yónn bu eggee sëñ Murtala danaan ko boo demee nee ko yàlla gis na ko maam sëñ Murtala du wax sant naa ko gërëm naa ko moom lu ko sëñ Saaliwu mën a yot benn baat la koy tontu nee ko yàlla gis na ko ndaw la ñëwaat yenn saa yi 100 millions yenn saa yi 200 millions yenn saa yi 300 millions 2004 Sëriñ Saaliwu jël juróomi téeméeri millions muy genn wàllu milliard booba la ko mujj a jox ko sëñ Murtala ba ndaw la ñëwee jàpp ne na baat yaa daan gàtte lay gàtte mu ne ko toogal mu toog mu ne ko boo demee nee ko sant naa ko bu baax gërëm naa ko nee ko fu ma sëñ Tuubaa waroon a féete rek féete na ma fa nga xam ne keroog ba ndaw la ñëwee ba wax ko sëñ Saaliwu baat boobu mooy fu ma sëñ Tuubaa waroon a féete na ma fa sëñ Saaliwu jooy na ko ay fan ndax waxuma la baat yi mu ko wax waaye ki ko wax lool rek ki sëñ Saaliwu yónni woon rek day mujj bu duggee kees gi bu ko sëñ Saaliwu gisee rek tàmbale waat a jooy maanaam waxuma déggaat baat yi de waaye ki indi ki sëñ Murtala waxoon lool rek maanaam saa bu ko sëñ Saaliwu gisee rek day tàmbale waat a jooy ndax baat yooyu rëy gi mu rëy ci moom sëñ Murtala dem moom dong mu nekk fi ci doomi sëñ Tuubaa amu fi benn nawle ñii ay taalibeem lañ ñii ay doomam lañ loolu mu dellusiwaat nag nekkaat sëñ Tuubaa ndax loolu sëñ Tuubaa dong ko mas a def ci yoonu murit sëñ Tuubaa moo fi nekkoon amu fi nawle ñëpp ay doomam lañ ñëpp ay sëtam lañ ñëpp ay taalibeem lañ sëñ Saaliwu ko fi defaat sëñ Saaliwu moo fi toogaat di koo xam ne ñëpp say sët lañ ñëpp say doom lañ ñëpp say taalibe lañ waaye fi mu ne nii ba fi sëñ Saaliwu jugee ku fi dox xalifa say rakk nga naan samay rakk ngi nii sëñ Modou Moustapha ba mu fi nekk danaan samay rakk ngi nii sëñ Fallou danaan samay rakk ngi nii waaye sëñ Saaliwu doo nga fi nekk amu fi rakk amu fi dara lu dul ay taalibe ak doom loolu moo ko sëñ Tuubaa ñoo ko mas a def ci yoonu murit te la muy firndeel mooy sëñ Tuubaa dafa del si waat ndax 93 bi mu naan jox leen ma ndaw ñi ndax damaa bëgg yeesalaat yoonu murit bi ci sama tool yee ma sañ ci Xelkom tàmbali naan hafistuma sina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri ila tawali fi yaqadullaha asrara la ilaha illa allah ba muy wax loolu lam ci jublu woon mooy tey jii lii am tey damaa jëlee fondation yi nga xam ne yéen ñi ci ëpp jaar ñu woon ci daara ji waaye boo xoolee ña jaaroon ci daara ji tey sëñ Xaadim Fall mii bu jugee taxaw sëñ Saliou Fall jug sëñ Chouaïbou Fall sëñ Xaadim si la ñii bu ñu taxawee gone yi ndaw a ndaw lañ yu ndaw a ndaw te xoolal li ñuy ndaw
ànd nañoo ak sëñ Saaliwu ay at ba mu def ci ñoom li mu bëggoon te sëñ Saaliwu li mu am ci ay at ak ba mu fi jógeeg léegi ni muy bëgg a yàggee waroon nañoo wax ne munu fee bàyyi ku amul juróom fukki at ci ñim yaroon waaye gone yi ndaw ngay gis ñoo xam ne nii ab defaram mi ngi ci ñoom loolu laa lay wax ne la lii ngeen nekk moo ko moom la ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo muy tarbiya kon nag ngeen gën a góorgóorluwaat bu baax xam naa dañuy wàcce kàddu yi te xam ne bokkoon na ci lim daan dénkaane day mooy ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax sëñ Saaliw bi ko yàlla bind da koo bindaaleeg ay natt moom ci jëmbi boppam sax bi mu ganee àdduna ba ni mu fi bàyyi ko wér moom mosu ko def wér ku ko sori mën nga ko xam waaye ñun ñi ko jege woon xam nañ ne ak wér yomb ko woon beneen bi itam taxawal dara rek mu jug nii egg jafe woon na ko lool daara yii ngeen di dégg am na ci daara yoo xam ne ñetti sanc na ko yii ñaari sanc daara yi day lakk yii gent yii ñàkkum ndox yi tax mu bàyyi ko kon damaa bëgg ngeen xam ne ku ànd ak moom yenn nattu yi bu la laalee xamal na daan nangu sab liggéey waaye bokk naa ci fondation bi léegi moom sama liggéey doxatul li ñuy laaj dafa bari saa waaye affaire yi nañ ko seetaat loolu mbirum saytaane la bu mu dugg ci seen bopp yi ki ngeen di liggéeyal moo mel noonu mën na laa nattu sax nga dugg ci mbir mi dellu ginnaaw ci saayir ba jàpp ne man lii ma dugg mbirum kéefër la waaye moom moo lay xoolal boppam buñ nee nañ joxe bu fi nekk naan saa yi joxe yi dafa jege jëfi cofeelu yóbbuwaan nañ ay xar bëgg yóbbuwaan ay nag suukar sa waay gars yi nañ xoolaal li ñuy def àdduna dafa naqari as-saytaane ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa'i as-saytaane ya'idukumul faqra boo bëggee def lu baax saytaane naan la àdduna dafa naqari sa oto ba moteur baa nga nee pann na soo soxna si sa doom ya sa kër ga egg la woo ko mool ya toñ na loolu lépp jëfe saytaane la sëñ Saaliwu ko gën moo ko ëpp doole loolu bu mu leen tax a dëpp sëñ Saaliwu da daan wax ne mënuma ànd ak ñaar sëñ Saaliwu nee na ku ñaaw njort na dem mënuma ànd ak yow ku yàkkamti demal mënuma ànd ak yow loolu ay waxam la mënuma ànd ak ku ñaaw njort mënuma ànd ak ku yàkkamti leneen li ci des itam sëñ Saaliwu bind ko yàllaa ko bind adduna bii yàllaa ko bind moo fi wàcc ay dogalam mooy wërsëgal mooy dundal mooy rey waaye nag sëñ Saaliwu moom am na fi barke te barkeem boobu ku koy liggéeyal mën na laa topp adduna ak alaxira dootoo ñàkk dara sëñ Saaliwu waxoon nañu ca xel koom ne adduna bii du kërug fay yàlla fayu fi lu baax fayu fi lu bon waaye nag ku nekk ci lu baax barkeem la ngay def mën na laa topp ba nga mujj jàpp ne yàlla da lay fay te yàlla fayu la kon na ngeen rafetal seen njortu bu ngeen nekkee ci àdduna yéen lu ngeen mën a am rek dee leen def ci fondation bi rek sa kër ga eggut ak sa oto ba paan ak sa place baag sa location bi loolu moom sëñ Saaliwu barkeem weesu na loolu waaye loolu bu la taxee dellu ginnaaw da nga ñàkk barke bi sëñ Tuubaa te la waroon a dal dalay dal rek waaw liñ doon wax léegi am na ku ko doon wax lu mat a bàyyi xel la ci mbooloo gis nga ñun sëñ Saaliwu daf ñu daan dajale sëñ Modou Kara ne ñu man de damaa bëggoon a def nangam di leen laaj lu ngeen ci xalaat ña mën a daanu loolu dañ naan ko Mbàkke que ñun loo ñu dugal ñu def ko mu ne loolu taxu may wax ndax xam naa ne lu ma leen digal ngeen def ko moo tax ma indi leen ci daara yi waaye lii dama cee soxla xalaat ñu wax yenn saa yi mu ne alhamdulilahi rabbil alamina ginnaaw yàlla dëppale na seeni xel ak sama xel alhamdulilah yenn saa yi ñaar jëm fee mu bàyyi jataay bi noonu ëllëg mu def la nga xam ne rek xam nañ ne ci la aw yiw di mucc waaye sëñ Saaliwu bañoon na lool mbooloo daje nga bokk ca na lu ngeen def baax na te bu ñu génnee doo téye saw làmmiñ loolu day yàq bu ngeen demee ci réunion yi la nga war a wax ko la la naqari wax ko la la neex wax ko la dëng wax ko la jub wax ko ña koy jàpp xam ko waaye boo toogee ne pat lu ñu wax nga ne baax na bu ñu génnee ga nga gën a xaritool nga jàpp ci mbubu naa saa gaay dañuy font rek saa waay nangam loolu ak yàq la loolu daanaka mën naa ne seytaanu axras la baaxul day yàq mbooloo waxuma la sax daayira yii waaye jëmmi yoonu murid rek tarixatul iraada la maanaam booy dugg sa liberté ngay duggee kenn du la forcer waaye kooku boo mënatul bàyyi waaye bala maa bàyyi ñëpp dinañ xam ne li ma nekkoon baaxut te wóor na la baax na loolu jëfi seytaane loolu bu ko kenn def day yàq mbooloo bàyyi leen ko mbir mi sëñ Saaliwu ko yoral boppam
boo gontoo génn jàmm ngay àndal, waaye da nga fekk nag fukk ñu dugaat sa ginnaaw man la fuuf. fondation yi sëñ Kara kenn moo ci mënta ñàkk, fondation boo gis kenn ci mënta ñàkk muy sëñ Saliou. ku dul sëñ Saliou rek fondation boo dem lu mu rëy rëy mbagg bu génnee mu wëy. fondation boo mën a gis sëñ Saliou woo ci mënta ñàkk. kon nag li feeg sëñ Saliou woo ngi ci, bu leen tiit bu leen ragal. ka fi ëppoon alal bu fi nekkoon di jëf di leen jëndale oto bu bëggee bàyyi ñaanal leen ko mu dem. sëñ Saliou woo fii des ak yéen. sëñ Saliou wi newoon nañu dafa am mag mu waxoon ne ko gone yi day ñi ci jóge ci daara ji del siwaat ci man di jàmbat adduna bu naqari dafa bari lool. waaw ñoom baa duñ dem ba jàpp ne lañ doon liggéeyal sëñ Tuubaa dafa nanguwut. kooku ne ko ah Mbàkke day doy na waar mu ne sàllaa day bis bu set lu mat juróomi gone dinañ fi ñëw ne ma Mbàkke adduna bi dafa naqari sama njaay ma maa ngi leen di waatal ci yàlla ne day la ma àndoo ñoom naxuma leen. maa ngi leen di waatal ci yàlla ne la ma àndal ak ñoom naxuma leen. adduna bii nag mënuma leen a teree tiit, maanaam mënumaa fexe ba du ñu tiit, waaye nag mën na maa fexe ba lu ñuy tiit it duñ ci teg seen bët. loolu ku ànd ak kooku war ngaa sant yàlla, dalalal sa xel te xam ne yow li gën a jafe am nga ko ci adduna. loo amaat rek bénéfice la taxaw ci kanamu sëñ Cheikh Saliou. sëñ Cheikh Saliou man yaakaar naa ne ku ma xamul woon boo mënee jàkk tey jii mën ngaa xam ne man ci kanamu sëñ Cheikh Saliou laa dëkk. ci kanamam laa dëkk. doo dugg ci internet bi ñaari vidéo yoo gis ak sëñ Cheikh Saliou te tooguma ci matam wala ma koy waxal wala ma koy tontu. li may jotaay ak moom bari na lool. dama ko wax ne ko sëñ Cheikh dama ko wax ne ko awma xam-xam awma baatin awma maqaama awma alal wala bu ma ko amee du egsi ci yow yii lu ma ci amoon bu may ñëw fee laa koy ruggi waaye sa kanam moom lenn dong laa fi indaale mooy cofeel ak cofeel rek laa essayé sa kanam. waaye day wóor na ma ne Mbàkke lu jëm feneen laa xamut fu mu dekk waaye lu egsi ci yow egsi na ci sëñ Tuubaa maanaam jëf ju jëm feneen laa xamut fu mu jëm waaye yow lu egsi say loxo egsi na ci sëñ Tuubaa ndax sëñ Seex nga mën a jëf jox ko su fekkente ne am nga looy nattable ci la nga jëf toogal nga observer say jëf nga xool fi mu la koy defal ci sëñ Tuubaa lii maa ko indi ginnaaw suba nga gis dongay di ko jëfandikoo maanaam amul lu mu soxla ci li ko ñuy jox te loo ko jox dana ko dolli taaral ko ba mu gën a rafet mu jox la ko sëñ Tuubaa. léegi xool leen projet yi muy tabax ay jumaay milliards wax naa ko de nee naa ko mbooloo yii la topp da ngaa am yërmande bàyyi leen ñii ña ngay jëndi daal di la indil nga bàyyi leen ñii di jëndi tiisi ñii di ut ay saabu ñii di jënd ay xar kenn ku ne nga bàyyi ko kuy ñëw nag da nga koy yëkkatil ay jëfam ba nga xam ne bu ëllëgee lu mu jëfan dana ko xeeb mën na ko nag waaye la nga xam ne kenn mënu ko loolu sonaloo ci kenn. tey jii fondation bu sëñ Seex joxoon jumaa jee ca Mbàkke ne leen tabaxal leen ma ko bu ngeen yexee fondation ba tas projet 7 milliards 6 milliards loola sonalu ci kenn loolu moom moo ko jëlal boppam waaye nag yoon yi nga xam ne kenn ku ne mën nga cee jaar jariñu loolu la ñu bàyyee ñun ñii nekk ci fondation yi nañ ci góorgóorlu te xam ne mooy suñu tool fondation bu la gën a mën a jëf ci kër sëñ Saliou moo lay jiitu moo lay ëpp barke mbir mi du ay caaxaan jëf la am na ku ko wax fii man xaala lambut ci alxuraan waaye man amila foo dem ci alxuraan fekk fa yàlla ay jëf lay fay ilayhi yashhadu kalima tayyib wal amalu saalih yarfa'uhu maanaam wax lu mu rafet sax balaa am njariñ ay jëf da koy tungoom mu door a egg sëñ Saliou la sëñ Tuubaa doon jëfloo jëf na sëñ Seex di jëwrinam ñun nag ñooy ay soldaaram na kenn ku ne sol sa tëni fas yéene nekk soldaar sëñ Saliou lam fi bàyyi woon ñu eggaleel ko muy góor muy jigéen bu ñu sonn bu ñu tàyyi bu ñu dellu ginnaaw bu ñu xool àdduna bu ñu tiit bu ñu fér-féri nañ mel na sëñ Seex Saliou newoon na lii ma sëñ Saliou bàyyil damay dox du ma gestu du ma dang daay lu ma dab baax na lu ma dayal baax na waaye egg moom dinaa ko def kon nañ soobu ci loolu rek Cheikh Mahamadou Kara ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu fondation bi yëpp di fasanteeg yéen kóllëre di leen jaajëfal bu baax ginnaaw bu ñu seedee seeni jëf ci zahir baatin bi nag moom xamuñu ci dara waaye seede naa ko ci jëf ñi ko yëpp seede ko yeneen seede yoo xam ne sax xañ na man rek la mën naa koo seede
loo xam ne yéen nekkoo leen fa keneen nekkuma fa toog naa ci kanamu sëñ bi toog ak ñeneen ci ay njabootam wax nañ ci yéen wax nañ ci ñeneen wax nañ ci yéen yooyu yëpp mën naa ko seede yéen sax xamoo leen ko kon bu ma ne leen góorgóor leen te sant yàlla rek xam naa fa leen sëñ Seex teg ndax du dama faa fekk seen addiya du dama faa fekk seen leetar du dama faa fekk bokk ci yéen waaye toog naa sëriñ bi toog mu wax ci yéen loo xam ne góorgóorlu leen rek laa leen mën a wax waaw góorgóorlu leen rek laa leen mën a wax man mii ngeen di waxtaan loo du ma ab jàmbur ci kër gi du ma ab jàmbur ci kër gi maanaam ku ma gën a bokk sëñ Saliou rek da ngay dee ku ma ci gën a bokk rek da ngay dee waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saalih alladi yukammilu al amal. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. as-saalih alladi yukammilu al amal.